Xibar bu mag dikatina lu ko dalé 25 mars ba 9 avril spécial marché Ramadan te Semic SA marché d'intérêt national bu Diam Niadio yexi len ñew len jënd ci gaw ñew len approvisionné wu en fruits et légumes frais waaw ci ay ñeek yo xamni mëno ko am fenn yeen ñi yor restaurant yeen ñi jaay marché ay légumes yu frais yop nga Semic SA fruits yu frais yop nga Semic SA bu len ko kenn netali profito len ci offre yu exceptionnel bu marché bu Ramadan ci walu soblé pomme terre fruits ak légumes lepp fa le gëna yombé koru jam korité jam ci marché d'intérêt national bu Diam Niadio marché d'intérêt national dal sen momel gis na ni deglu rek bo ñewé gëna ci kër bala nga def dara wala ngay dugg ci dara la ngay waxtaan nit ki ba paré nak ah yi mo man doxul mo waro dem yow kasse sama man ay man nak ngay jaay dafa ma séxu ci yow ci lan bama fi duggé légui soko waaka ñom tafa togué ak man nga ñew ñettel wa suma leen tuddé nga am lo ci wax légui ma ngi ni bëreej bëgga dem nga ne ma do dem dama bëgga xam nak lan mo xew ci kër gog bu bëggo ma dem way lan mo fa xew kër gog ci yaay lan mo fa wara xew sax fofu xam nga deug deuk bi xamna xat go xamni lepp lu fa mënon xew din ci jot dara xewu fa nak ah ba kon kene xama ma dem nak kon man ma bañon nga wër rek ah kom nga da nga décider pour dem dama man duma la téy nak ah wa man tafa lay xam wacc pour moma yobale yeen ñaaray and fo ah wa daf ma fay wacc mom neena dam fu muy dem maniko wacc wala ma sa kër yaay wa yaay lo téy wacc jël auto dem loy xal ci tafa sa moto goro bi ñamaguma ko di ya xamet man yegane ko sama ay leena pare na moy deug xamna mo waro jeli taxi ya xawara bañ sax yow ya wara bañ sax auto ni ci keur gi may pass nan damay jamay jeli taxi lol du sap sax du sa sagu borom ka waye tafa tafa war nga and ak sama yaay sa keur yaay taw xoma ci dara lo motax sa yaay waxul ko yow sama yaay legui lama koy do ko waye yow yaay sama borom ka tax yeen ñaar wax ngeen li ngeen wax ba pare naka te kon wax ngeen ko bu yag do mako wax dañu wax fanan wa legui yaak sa yaay du gisa ngeen lutax waxul lo da fay dem sama keur yaay mom waye yow bu la ne da fay dem yow nga genné ko ci lan motax mako ci genné xam nga ka bi numu fa teddi ban ka mo am dum fi teddé wa ko la waxal nak gis nga nit yaay sutura sa nawle ta nawle nak da fo yow xam nga ni sama yaay bu demé seen keur dinañ ma fa sosal lu ne wen waxal ma fa kétémé ta lol lay bañu xam nga sa diko wa keur amna yeen yo xamne nak waro ko sax setan sama gatte waro ko sax ñak jom leg luma fi ñak yaay ñak jom yaay ñak jom ba sa yaay ñew sa biir kër ba rek dem sa kër goro nga ni mo fa dem dafa may soxal ndax dañ may soxal dañ may soxal nekk ak ñom lu baax so fa doon def lu baax wala ngay fas jëflante ak ñom lu baax di nga bëgg sa yaay dem fa waye say sun wa kër lu la yaang leen koy yak bu go sa yaay dem fa ñu sa fas kas xam nu ngi waxe ci tubaab li ngay wone fi ci kër gi nekkul li ngay wone fi ci kër gi ak li ngay won sa yaay bokul lolo tax bu ko sa yaay dem ci wak ñoma bañ yow may may yow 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 dafa li ya ko deglu ma rek karal li mu baña am makar lan
sama yaay baña def kar sa yaay pour mu baña def wa dimbali ma ci lolu am ma gel bima am ci moy mo tata man ko mo ngi bu jaaya ngi wax ma gel tay man buguma problème dimbal ma rek yow ya may sa yaay sama alad yaay sama borom kreer ndaysan man awu mo pro yow yaay sama sang ndaysan yalla dimbal ma sama yaay baña def mu demé yalla man gis nga yalla yalla ak man xola tay ni ngay neexale rek ni boma ko do neexale ci bir neeg bi di mako neexale ci mbedd me ki saal bi li yif ñak jom yeb tu am man liggey la won rek ken liggey la fiñ toni ba nga ma neexal sa yaay ba du dem motax ngay neexalaté ni melni sino bu am dej wa dimbalama waaw dimbalama sa am ma ci xass tam duma la ci xass duma la ci xass way du suma neexi imposer la sama loi fi dol ni waxal na ko la mo tax suma ni nopam bi dafa for waxal na ngay bañ sa yaay dem mo dem bañ dem ci amore akuru bi a terre juga ay sa bébé damu bu def lo bébé damu day xam nga la ko ko jégg bi ma lay doxal ale mo la lay wax de ko la na ha wanna wa koor gi dootuma dépassé ah ya wax bi dina jima sa yaay yalla mën di tourner ay boule sama yaay xam na fuk jaar ni ñaw de ma mo moy wa Mustafa ni du ñew nak ma na ji way dox ni may wax ah yes ma ah yo fi kat mom man nak mom sama yaay jaaxal na ma rek ah man sama yaay yi war na ko baye ah ha sama yaay naka la koy waxe ni ñoo ngi ñew mu ne dafa geen geen neena fatte won na ni sax man neena ko ma ak yow dañ fa wara and ñew ah man sama yaay nak naak yi wax fi mom amna de ha Mustafa wa man duma xale ci la ma mu jëm la wa fo obbalé rek xamna fi ngay daane ah ha digënté mi fooy sa yaay légui wa gantal awala faté xaju fi sa yaay waxu la dara légui la nga bëgg wax ci lool man defon na nak yow jigéen la jittal ba jigéen ma jittal ndey ndjay man ndey yaay mo néne né sama yaay bu mu dem mu yé man bu nan la kañ la waxtaan ndey yaay bu mu ni sama yaay bu mu dem mo xana ci kaw nga jogi wa ndey ndjay bi ma démé ci kaw dama wax ak mom sax né ma ak yow dañuy dem ndey ñaa xamone ma ak yow dañu war dem sama kër yaay waye lan ngeen ñu fay nak lu tax bëggu leen ma dem fa way yow sama yaay mo mel nonu sama yaay barke demb la ko fi jëndal ay ravitaillema ni borom moto auto bi yobul mako mu dem fekk sama yaay dem na yonam bu yag te waji dafa mujj delo ci bagage bi ah nga na ma ay ndaj yaay numu ma lay waxe ay ki ay buldam sama kër yaay te ndaj yaay sa yu joye fi dem sama kër yaay set ko ñewat sama yaay mo mel non sama yaay mom ngay wax legi ben affaire legi mu jox dem yonam joxe ay soxla nga wax ko mu ni way fatta ray ma ah tay benen yon yeb ben Ana tafa garu garnya eh na be saway ana tafa sa ni dangal nuwo dade mo no ñore ne ma ana tafa xamal lo ma cos dere da nga ñore taxaw timma na ma ana tafa kala yeen kala yeen lu tax lu tax ni ñu wara wax ak yeen moy parking bi il faut fa defé néwul wala na dama ni il faut nga dégluma fa nga déglu man la ma jappé poñé do ma nuy lima ana dafa ma wax na fimné man la fi té do ma nuy c'est quoi ta problème ha yo xamé yo xamé yo ko réw ko yo hein koy wax dama ni yo do wax comprendre li ma na xamé ko yo Badu ngalé jokulan ga mané yow ko rew nga dëgg ma yow xalé da nga dox kan nga ndabaré yow ko da ba tala pa da fa lay wër gisuma ko dama lay lek di tawal da mo yow dafa na doguma mané bu tafa ñëwé né ko ci kër ndumbe ndjay ba woon néna la woon do sey ak mom mom bu tata lo ba dugg ci ne ko dama koy lek te dina ko japp waxal nako lol te nga am yar amal yar attention de dina ko tangen rew
ci le peuple. Waaw dafa fekk ni munuma fi ñew sama kër doom waaw tok fi ngay sama goro jël sama doom sa yaay ne fi deewul mi ngi fi tok waaw ma war may ñibi te duma fa dem lolu kay rafetul lolu dafa jekul lolu do nga taxam bëgg fa dem la ñaanewuma fa lebiwuma fa wutima fa lenn lu may wara xam seeti ko dongu la ci bëgg way du lenn goro wax yi yëm jaru ko wax yi jaru ko sama yaay allo ñoo ngi ñew mu ni mu yeen man da faté won na ni ma ngi ni kër kër fa gay fa la dem lolu du ci nday sama goro xamna yow kay togal bu suba bu fekke mom mi ngi fa ñu bet ko rek bañ ko wotem ca baxna aha dem bi baxna wa danakal mu la lu tax doyna sekk bëggulen ma dem na tok wa yow sama gër yaay la waxe bo bëggu ñu ko dem yow yeenako xam ah way dede nak yow goro bu lox lolu nak da yaay na mom bu fekke ni mi ngi dund ma ngi dund tank ci ko jang suuf yag yag alhamdullilah rabbil alamin kay jël ay mer ak yoy tamit goro way mom jaru ko fa ay nan dem ak nan ki mer nak japp garaw mer japp la nak li nga sante ni xam nga ni and ak yow ci photo tak bay ni yak ngeen fay ka torop aha mako wax goro xale duma yek man ay waji le la ilaha illa dom ja kay nday jandakete nday je ko gëna rew bismillah jam di gisuma sen bay way sen bay ko dara man di ni tubarikalla numbe wa ba xam nga ni yow bo wote tubarikalla ñeppay ñew bilay deug la ndax sa wote da am jariñ ci rew mi hmm ba yalla da def sax yow la def favori ba do la yow numbe sa wote da am jariñ suma woy def ken ding suma ñe nga talal wa ma yegg bi tubarikalla da nga bax nak wax sa buñu wax ci bax problem ngay bëkk xi ken du yow da nga bëgg nak man dañ nga jox la da nga jëra bëgg nak da nga jëra bëgg de aba hmm tay xam nga lutax ma wola hmm dama dama la fonk nak tek la place tubarikalla te gis nga li ma lay wax hmm engagé sa wax moko ya nga deg waw kon xam nga ne fonk na la hmm te sutura nak la ci bëgg sama digënté yow ak man du ben ak sama CV bi nga yor baxul de do ñëwu joxale ben CV ah moy ba du netali man duma netali ah do netali wa loy ak musiw dede parfois la rek ak ay nit waye bokko ci ñoon ci bi nak la lay japp ba faaw mama baye la ba faaw do mo baye dañ may japp dañ may tak inshallah nga ni waw bëgguma ci dara nak gruy wala jaru nga ne sa nga ne gure gi li ngay bëgg programme ñu sa nouvelle bi neex na de ah lool upp nak lay tak tak la di di la way defuma dara de tax ah ak gi dal yep sutura la ko bëgg dama bëgg rek nga ñew nak neexal ma bëss bi xawma waxa sama yu baax tuti yi ma xamal rek ñu tek ko ci code rek affaire bi jekki jekki def boum yi ma xam yep lay wax wa lool gëm na tubarikalla ta wo nga nar ci guxum so waaw ndax boma wowe ne ma dañ may tak dama bëgg nga waxal ma xétu baax baax ci koor lañ ne waaw bungo bi dama koy tek way sama lamiñ bi waxa deugul ubi lamiñ la so mu ubi mu ni ralit wa ralit nak la bëgg nga def yow kessé nak bu lindi kenen jaru délégation dé kenn du ñew man kessé may ñew waaw tubarikalla dafa ñi dama défar ay affaire yu doy war ma du nga ñew dama won nam li xalé nak après koor gi dang ko non bay way dam ko indi ci bir koor gi tubarikalla ya jongoma nak deegal lol bu la waré tak da la wara tak de bo def ci loxo loxo bo la bayyi loxo ngi tok do def ci loxo lol dafa le tubarikalla xam lu may def hmm damay def ay dag dag deugene bay waaw am fuma jadd ni rek hmm ndax yow bi ma wowe lepp lu mo jappon dama ko bayyi ñew waye ñew gi ma ñew amna ndari ñew gi wa amna ndari waye nak tubarikalla nak aha wo wata wo de wa legi ñata la lay jox ñumé man ma yow amuñu péri amuñu péri dédé sama nit nga xololo tek sama loxo rek du lo waxalé baaxna loolu nga wax ah billahi billahi ki nga wax rek yalla xamna ni woor na yalla sama ñewon sangana ma merci ma dem ah kon graaw na def ñaari jooni inshallah bo paré na def di min inshallah du baaxna tanta ba ma kélé tak xa yoru kéme tak bi ya pira sa yow ya mo lo joxe baaxna rek amna lo xamanteni ci jarul dem université pour comprendre école normale rek fi dañ la koy jangal ah billahi wa baxna yo xam nga rek mo la xey lolou dama lay ton dama lay téral ba nga téral ta daru yu kal tuari kal haru mu jëm nak tambali nak di taltali fu mu rom nan xalé yi nu mere koy tak yu li la téré di lolou xaw mo xamna di gënd bu nga bëgg gën na mu top dans le sang la calme toi aba voilà Man avare final mala ko xé ni nga ko na loxal bous cousi fermeture frère ba samedi aba
Bark billahi wallahi dum ko ken bark alquran gessap genda gessap genda dal gessap genda deket dal dal gessap genda wadiye lolou noy da yo yo da ngay garder wala koy door ay pose koy yo da ngay nalaw yo non la lay garder lo nga baye ken nekul fi nga tanti nalaw ni da nga dox wala da nga ron da mo nalaw Matit nak petiteu da fi ñew wa dama ku wax di xul le ba di ni ni mom la la ilaha illallah nak la nga xam xam nga wa jot non gisee daf la door wa motax matit mu waaju bëre dool ni tay dox di yaatal ni dama ni fagg ma courage ma daal billahi oh ciow amna nak warul won xam fi de warul la la wax ah lu wax ay manax la fi baay doore dem de nena fuma dajé ak yow du yom man mi waaw yow waxoko ay dafa tuké ak yoy pour du fi jaar ak yoy da nga ne ko mangi dé man kay dama ni ko da nga agéne man dama xamati luma ko ban numéro commissaire nga xam ah ana taway koku nena mom bi gëna touti ci ay mbiram bu la doré da ngay entrer hôpital ñaari wér té tox mu bay tank dooru la doora doora door ba sa yaram tasaro ban nan ki ki mom lan moko dal dafa dofam dé du bay militaire la nekkone dañ na dem na guerre yu beure beure neena guerre da fay dem ba jeex mom mu def fa di xex nit ñi ndax bëggé soir dama fi amna boutique bu fi dank ba yow xama ni fi nara def sama boutique nan la wara def wallahi dama sa mel na wax deug ya na patron bëggul na laaj bëss ak waaw manam yow sa digënté ak ndumbe ñay manam yow dem nga fa ba wax ak mom ay wax manam ci affaire amour ba ngeen wara takkal lék man fi ci parking bi man lu sam yon